asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Xaadimu Rasuul. groupe Baye Diagal communication ñoo boole kàddu yu nuyoo ak i ziyaar ak i sant ak i ñaan jëm ci mboolem njabootu Xaadimu Rasuul, jiital ci sëriñ Muntaxa Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Bassir xalif général des Mourides. noo ngi ñaan sunu borom yokk fanam ak wéram ba mu àggale ay mébétam ak mboolem njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Xaadimu Rasuul. mbokk yi, xam ngeen ne noo ngi waajal weeru safar te fukki fan ya ak juróom-ñett ca la sëriñ Tuubaa tukki woon liggéeyali boroomam, liggéeyali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tombe woon nag fukki fan ci weeru août 1895 mu jóge woon Mbàkke Bari di tukkim bu tiis bu metti boobu nga xam ne ngir yàlla ak rammi jaamu yàlla yi rekk ko taxoon a dem. mu dem jànkonte fa ak jafe-jafe yu metti te diis ngir bëgg a ràmmu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ba sunu borom dogal mu def fa juróom-ñetti at yu manqué tuuti ñibbisiwaat ci réew mi, waaye sunu borom may ko ca ay ndam yu rëy ak i jaloore ak ay may yoo xam ne waxal na boppam ne may ya ak tedd nga ya ak teraanga ya lott na ci cant sunu borom. mu tàllal loxob jaayante taalibe yi ak jullit yi ngir bu màggal gi ñëwatee ñu santale ko sunu borom. waaye nag saa yi ñuy waajal màggal gi jullit yépp war a daje Touba, wala àddina bi lu ci bari war a daje Touba, fekk fi waa Touba ji nga xam ne doy nañu aw xew nu war a fas yéene àndandoo santale yàlla sëriñ Touba, santale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, defal ko ci ay ñaan. tax na sëriñ bi joxe ndigal nu war a buub dëkk bi ba mu set, nu bale ko, tonni ko, dem tuuri ko. ba tax na ci ndigalul sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy jëwriñu sëriñ Touba, yal na fi yàgg te wér, ak jëwriñam sëriñ Sidi Mbacké moom sëriñ Abdou Lahad Mbacké, ci njiitul sëriñ Cheikh Bassirou Mbacké, président comité d'organisation grand magal de Touba, sëriñ Cheikh Mbacké xalifa sëriñ Abdou Latif Mbacké Lappé mi jëwriñi bànqaas bi yore mbalem Touba, ànd ak jëwriñ yim siqal liggéey bi ñu ma ci njiitul sëriñ Amdi Fall ibnu sëriñ Modou Mbenda Fall xalif général de Baye Fall, sëriñ Abibou Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Fadal Mbacké jëwriñi Touba ci kanam, ak monsieur Abdou Lahad Ka maire de la commune de Touba, ak mboolem chef de village yi ak délégué yi ak association yi ak daayira yi ak groupement yi ak mbootaay yi, nu war a àndandoo bale dëkk bi buub ko tuuri ko. waaye bokk yi, xam ngeen ne bis boobu dafa tombeek bis bi nga xam ne ci la njiitul réew mi son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye baaxoo ci weer wu ne samedi ba ca njëkk mu jagleel ko mbale mu ñu war di bale réew mi, di ko jagleel ay gox. bis boobu mu jagleel ko Touba. dimanche ja di ñeenti fan, dimanche ja di ñeenti fan ci weeru août, di bis bi nga xam ne te la Sénégal baaxoo di jëmbat ay garab ci at mu nekk. mu ne Touba la koy defee te fas yéene ànd ak gouvernement bépp ñëw Touba, ànd ak njabootu sëriñ Touba gi ak seexi sëriñ Touba yi ak taalibey sëriñ Touba yi ak soppey sëriñ Touba yi, nu àndandoo buub dëkk bi bale ko tuuri ko, waaye jëmbat nag ay garab yoo xam ne garab yu naat te meññ lay doon, yu neex lay doon, ñu jëmbat ko ci dëkk bi. bokk yi nag, ñaari fan yooyu di bis yu rëy, ndax ndigalul sëriñ Muntaxa Mbacké xalif général des Mourides jëwriñu yoon wi la, waaye ci teewaayu son excellence président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ànd ko ak njabootug sëñ Touba gi ak seexi sëñ Touba yi ak taalibey sëñ Touba yi. groupe Baye Diagal communication delluwaat di soññi boppam, di soññi xaritam yi ak wëllëreem yi ak soppeem yi
nu àndandoo waajal bis boobu ndax màggal gi ren day doon ci ab nawet mën na maa wax ne sax mbalit mi mën naa bañ a bari waaye la gën a yittewu te gën a diis mooy cëy bu ñu mënoon a am citerne yu bari yu ànd ak machine yu mën a manq am ndox nu boole ngacc am ay pelle mécanique ak ay camion yu mën a dem ca àll ba di tibb suuf di indi ñuy sëkk nu boole mbale ak tuur yi waaye bu ak ngacc ak sëkk bale ak tuur yi ak ngacc ak sëkk mbokk yi lii la ñu yittewoo ca bis ba ñu ciy tàllal loxo nag ñi suñ boroom may ñu am matériel bu mën a jàppandal jàpp ca liggéey boobu yi mooy ñi nga xam ne dañoo am ay pelle mécanique ñi nga xam ne dañoo yor ay camion ñi nga xam ne dañoo yor ay camion benn ak ñu yor ay camion citerne ba ci ñu yor ay sareet ak i brouette mbokk yi bu kenn xeeb dara kenn ku nekk na nga mane ngay jàppe te wet ga nga xam ne fa la sa manoore nekk ca nga mën a defe ay ndam yu ànd ak i jaloore ñi ko mën a able nañ ko able ñi ko mënta able nañ ko luye ñi ko mën a luye ko ñi mënta luye amuñu matériel bi te mën a dem liggéey li sëriñ bi nañ dem liggéey li sëriñ bi bokk yi nu xam ne sunu bis la nu war cee teertu gan gi teral ko waaye ànd ak moom liggéeyal sëriñ Touba ci dëkkam bu tedd bii di Touba ngir waajtaayu màggalu Touba na ngi ñaan képp ku am matériel lu mel ne pelle carré ndax sëkk bi lu mel ne radu ak fourchette ngir tonni bi lu mel ne bale ngir buub bi waaye lay tonni di tuuri xeebuñu ci brouette xeebuñu ci puus-puus xeebuñu ci ab sareet ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp nañu tëj marché yi génne mbalit yi ci biir kër yi ak ci biir place yi buñ ko mënee def ko ci ay saaku dajale ko ngir camion mënta taxaw ñuy bale di ko xaar pelle mécanique mënta dem ci fudul fu mbalit ma bari pour mu mën a tibb pour mën koo acc ca kaw bokk yi ñi nga xam ne dañoo ne ci dëkk bi yenn te mbalit yi nga xam ne mën naa sëkk yenn barab yi bu fekkoon ne am nañu camion yu def suuf mën caa dolliku ñu sotti ko ca kaw dina doon ndimbal ñi nga xam ne dañoo am gravaay bu ñu mënee am pelle mécanique bu ko tonni yóbbu ko ci yenn barab ya sotti ko fa ngir sëkk ko maasale ko bokk yi nañu ko def ngir màggal gi dëkk bi day fees dell ndax waa dëkk bi ni ma ko waxee mat nañu màggal waaye ñiy màggal si bu ci dollikoo day ëpp aw xew te oto yu ci bari bu ñu wàccee tëli bi ànd ki jafe-jafe rawatina ñu wàcc tëli bi jaar ci foo xam ne dañ koy dóoru sëkk wala ñu jaar foo xam ne dañ faa gas ab foos surtout foos yi nekk ci mbedd yi ak pënu yu ñuy gas di ko def ci mbedd mi ngir bañ benn oto teggi te am na ci déeg yoo xam ne yii oto bu xuus ca biir falak màggalam di yem yooyu yëpp bokk yi ñu waajal ko fu fi ab déeg nekk boo xam ne oto bu ca dugg du mën a génn rikk waaye nañ ca samp ab bant def ca sagar wu xonq ngir mën koo gindee nit ñi fépp fu ñu war a def déviation rikk waaye nañ ca def ab luy màndargaal ne fii ku fa jaar da nga am jafe-jafe moo xam tableau lay doon wala dañ faa def ab bant baare ko takk ca sagar yi xonq ngir xam le ni fii jaar fa ak oto wóorul bokk yi lii lu tuuti la ci lu bàyyi ko ci lu bari groupe Baye Diagal communication di leen fàttali mbaleem waajal màggalu Touba te ñu jàpp ko ren samedi 2 fan ci weeru août ak dimanche 4 fan ci weeru août ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Bassir xalif général des Mourides ci teewaayu njiitu réew mi son excellence président de la république monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ngi koy yëgal jullit yi ak taalibe yi ñu ngi koy yëgal xarit yi ak soppe yi ñu ngi koy yëgal wëllëre yi ak dëkkandoo yi ak am ci jàmm yi noo ngi ñaan am ci ak jàppandal te làq ci ngërëmul yàlla ak pajuk aajo te xeeg àdduna ak alaxira ci barke Cheikh Ahmadou Bamba